أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود bu fekkee ni da ngaa bëgg sunu borom may la gudd fan goo xamante ni nii day ànd ak wér danga koy ñaan yàlla waaye am na teppal boo xamante ni nii it dana taxaw gudd fan incha allah booba da ngay jàng heure boo jullee fajar ba pare suba boo jullee suba nga jàng ñaar fukki suratul fatiha ñaar fukki yoon mooy 20 fois soo jullee tàkkusaan ba pare nga jàngaat ñaar fukki fatiha loolu bu fekkee ni yaa ngi koy saxal incha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali may la gudd fan. beneen bi it mooy nga wut téeméeri xeeri xonk yi xeeru carrière yi léegi nga gas ak kàmb gi boo ko gasee da ngay jël li nga jot a dund ci ay at ci xeer yi yooyu moom doo ci tari dara danga koy sànni directement ci biir kàmb gi. li des ci xeer yi benn bu ci nekk nga def bismillahi rahmaani rahim benn salaatu ala nabi benn ayatul kursi tëje ko salaatu ala nabi ñaan sunu borom gudd fan nga sànni ko def ko ci biir kàmb gi ba xeer yëpp jeex soo ko defee incha allahu rabbi sunu borom dana la may gudd fan. bi ci des nag ñu gën a góorgóorlu ci di def ay fiddaaw maanaam lii tax nit ki bu ko defee incha allah. sallallahu alayhi wa sallam moomu sant naa ci yàlla ba maanaam mbooleem ku may gis xelam day dem ci salaatu ala nabi ma am ci boo xamante ne nii joxe naa ko ñu di ko liggéey waaye tey laa ci mës a joxe loo xam ne tey la mës a génn ci sama gémmiñ mësuma koo jox doomu aadama waaye amul kenn koo xam ne di nga ko liggéey di torox adduna mbaa ngay torox àllaaxira. Allahu akbar boobu de la gaa yi bëgg. amul. fexe ba duñ am ay peleñaa rek. ñeenti rakk képp la. ñeenti rakk ngay julli. tari fatiha. boo paree nga tekki sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. sallallahu alal mawsuufi. bil karami wal juudi 111 première rakk. deuxième rakk fatiha. sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. 112. waaw xam nga 111 nga jëkkee. waaw après 112 nga jëkkee. nga yokkaat benn muy 112. bu dee guddi la da ngay sëlmal jëlaat yeneen ñaari rakk. bu dee guddi da ngay taayee sëlmal. da ngay taay waaw ndax bu dee bëccëg da ngay enchaîner kaat da ngay enchaîner kaat yi comme kuy julli tisbaar. waaw léegi première bi def nga fatiha benn yoon. sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. waxuma sallallahu allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. 112. nga sëlmal troisième bi nga def al fatiha benn yoon sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 113. quatrième bi nga def fatiha benn yoon sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 114 boo paree nga sëlmal nga def astaghfirullah téeméer. def sallallahu ala muhammadin 92 après nga def sallallahu ala miftaahu rahmati 92 def hasbunallahu wa ni'mal wakil ñaari li ma ci nekk bu la neexee nga def ko 450 bu la neexee nga def ko 4500 450 mooy ñeenti téeméer ak juróom fukk 4500 mooy ñeenti junni ak juróomi téeméer boo paree nga def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la neexee bul ñaan lépp loo bëgg suñu borom dana la ko defal. allahu akbar. ma nga mel ni salaatu mooy julli ga ma fi may woon ci ñetti faatiye yi. maanaam lu ne rek nit mi ngi ma ko ciy defal. léeg-léeg nit ñëw yëkkati addiyam jox ma ko ni ma julli googu laa def ba sunu borom dimbali na ma waaye gii nii laa la wax tey lay doog a génn ci sama gémmiñ yaakaar naa tey la ko nit ma sa dégg yi. sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. 111 première rakk deuxième rakk 112 troisième rakk 113. quatrième rakk 114 fi ne boo jëlee 111 112 113 114 boo ko calculé 450 lay jàpp mooy asbunallahu wa ni'mal wakil. léegi nag bu ko defee nga di ko def nga jëlaat allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi lu ne lekk moom it nit tere la na ma ko ci. salaatu ala nabi boobu. xoolal am naa ci benn groupe boo xamante ni chaque semaine. bu ndawee ba ndaw dinañ def 10 millions chaque semaine. jiili moo ko jiite ak ki ñuy wax borom daaru te defuñu ci daara lu dul addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xamante ne loolu mën naa defar adduna. billaahi defar àllaaxira. yéen a ngi ñaanal réew mi. salaatu ala nabi
laa wax ni la nit du ko def kenn di ko yërëm salaatu ala nabi nit bu koy def ay bakkaaram day rot. yonent bi la sallallahu salaatu ala alayhi wa sallam. nabi nit bu ko dee def yàlla da koy bëgg yonent bi bëgg ko am naa fekk rek a koy bañ. salaatu ala nabi nit ki bu ko dee def lépp lu mu bëgg àdduna ak alaaxira sunu borom dana ko defal. salaatu ala nabi dooleem nit du ko def mukk nit di la gis di la bañ. salaatu ala nabi boo ci saxee da ngay jàkkaarloog rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi boo ko dee def boo duggee ci biir bàmmeel yonent bi moo lay nangul boppam. billaahi. salaatu ala nabi boo ko dee def ay xéewalam da lay wéttali ci biir bàmmeel ba barsax. salaatu ala nabi day mayay milliard. salaatu ala nabi day mayay million. salaatu ala nabi day mayay bay kon képp koo xamante ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis penc di nga ramb sa bopp ramb ku yàlla bind. moom salaatu ala nabi wax naa la ne la nit da nga koy yoreel alalam julli ñu faye ko julli gi wala nga woor ñu faye ko koor gi wala nga def leneen lu baax ñu faye ko loola waaye amul lenn lu mel ni salaatu ala nabi boo xoolee xasida sëñ Tuubaa yi lu tax mu garaw kitaabati ahabu lillahi aljalil min julli maa lahu sawaabun laa yarim xasaa it xaaf la saat alif hamza ak daal xaaf gi mooy quraan saat bi mooy salaatu ala nabi alif gi di astaghfirullah hamza gi di inaabatu deel gi mooy duxaaw moo tax salaatu ala nabi amul lenn lu mel ni moom moo tax kuy jàng xasida yaa ngi def salaatu ala nabi yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi def istighfar yaa ngi ñaan yàlla yaa ngi dellu ci yàlla moom xasaay kon bu fekkee ni yow xasaa it la sunu borom def muy sa mbir del jàng xasida te di ko def addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee ni sunu borom da la dimbali amoo jot donte 92 fois la ci salaatu ala nabi nga di ko def par jour. nga di ko def mu jàpp Muhammad nga di ko def par jour. salaatu ala nabi laa la wax Alaaji Modou Fall amul lenn loo mën a jël ci àddina jël ko àllaaxira ba mu mel ni salaatu ala nabi. Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ni boo demee ba nga xamante ni amoo sëriñ te téye salaatu ala nabi mën ngaa jël salaatu ala nabi def ko muy sa sëriñ. billaahi. kon salaatu ala nabi. am na doole. am na doole. wallaahi. salaatu ala nabi li muy def ci doomu aadama di rafetal biiram day rafetal biteem ba boo ko gisee da nga koy bëgg maanaam laabal biiram ba lépp lu mu jëf sunu borom nangu ko.